ñu ngi sant yàlla buur bu baax bi mi ngi oo jaamam yi jamono ju ne kaay leen uyu kaay leen jëkkante ci commerce goo xam ne garantil naa ne ku ci dugg di nga am bénéfice buy sax yàlla nañu yàlla boole ci ñoo ñi ciy dugg nag buur boobu maa ngi koy seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedeel na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga boobu yàlla na nu ko yàlla fay mboolem saxaabam yu teddee ginnaaw loolu yu mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ci njëlbéen di leen dénk ragal yàlla topp yàlla nu àndandoo tekkeer lu déglu sunu borom di wax ak nun dinu oo buur bi nga xam ne moo gën a xam moom dong li sunu njariñ nekk fii ci àdduna ak alaxira buur boobu mooy wax ak nun ne yéen ñi nga xam ni yéen a wax ne gëm ngeen xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen wan leen commerce goo xam ne su ngeen su sóoboo di ngeen mucc ci ak mbugal mi gën a tar te muy mbugalam safara loola nag ni ngeen koy amee mooy bu ngeen duggee ci commerce boobu day fekk ngeen ànd ak ngëm yàlla gu mat sëkk ne may seen borom doyloo ma nekk ci samay santaani bàyyi samay tere topp sama bi yonent su ngeen ci jógee li ma leen jox ci alal ak bakken seen nafs ngeen cey jihaad di ci def la nga xam ne moom laa gërëm fu ngeen di fàggu alal ji muy lu lew fu ngeen koy def muy lu lew seen bakken ngeen not ko ba du ngeen ci def leneen lu waroog li ma leen sant loolu day moo gën ci yéen su fekkee na am ngeen am xel loola nag la mu leen di jural bénéfice ba bu ngeen tënkoon ci loolu danaa leen bal lépp lu ngeen ma defoon ci bakkaar te bu ngeen di mooy uy si fële ci àllaxira dinaa fekk it ma leen di teeroo kër goo xam ne wuute nag seen këri àdduna yi ndax kër la goo xam ne kër gu dal la kër gu teey la doo fa am du ngeen fa am benn jafe-jafe du ngeen fa am benn coono ndax du ngeen fa nekk di ut lu ngeen di tabaxi seen kër di financement yi la ca aju yépp di ngeen fekk ñu defal leen ko kër googa it du ngeen fa soxla di xëy di joxe dépense lu ngeen fa soxla mu nga fa kon commerce bu mel noonu nag su fekkee lii muy bénéfice am kon li la war yow jullit bi gaawal uyu sa boroom soobu ci centre commercial boobu nga xam ne ku fa dugg bénéfice bi ngay am doo woon ko xalam mukk daf doo ko war a am ci àdduna ndax wute nag commerce ak àdduna gi nga xam ne da ngay dang-dangi guddeeg bëccëg te yaa ngi ci tiitaange ndax di nga am bénéfice doo am bénéfice wala boog yaa ngi koy jële ci lépp te doo xam ndax di nga ko fay wala déet wala commerce ba leen nag garantil nañu la yooyu yëpp doo ko am xel mu dal ngay àndal nga xam ne fa ngay teere ji jàmm rek nga fay am teraanga nga fay am teraanga bul jeex ndax buur bi la ko dig mooy buur boo xam ne jeexalul dara telewul dara kon waaye ngalla waaye yow uyul sa boroom ci tomba yi mu la oo saxal sa ngëm yàlla guma sëg doyloo ko moom sa boroom sa alal ji mu la jox nga koy dee faggoo ci nga xam ne fu lew la di ko def lu lew lii de boo ko defee bu ñëwee man bu ute naag ki nga xam ne da lonoon debal te mu lay tegal ay intérêt wala boog mu lay jox ba noppi di la fitnaal wala boog di la wan ne moo la jox may buur boo xam ne su ma la xam ne ba jox fàtte naa na jox dootuma ko xool te loo ci def dërëm bu ne dama la koy fulal muy fukki dërëm du ma yem foofu danaa dem ba defal la ko juróom-ñaari téeméer loolu doo ko mën a am fii ci bénéfice su àdduna benn dërëm nga am bénéfice su juróom-ñaari téeméer ci benn dërëm charte ba nag li ma la waxoon pour nga am loolu mooy nga góorgóorlu rek saxal sa ngëm yàlla doyloo ma di ma jaamu man dong dooma boole keneen te it li ma la digal nga koy def li ma la tere nga bàyyi ko loolu nag ci ñaari jumtukaay yooyu yegg gàtt na lool mooy alal ji nga koy ut fu lew di ko def fu lew sa bakkan bi nga tënk ko ci lu neex yàlla di ko jaamu na mu ware waaye lépp lu mu la tere nga bàyyi ko lii nag bi ma koy wax ak yéen dama def benn intermédiaire bu dox sama digganteeg yéen
mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom laa yónni ci yéen mu leeral leen commerce googu na fen ngeen koy jaar ba am ko, nan ngeen def ba man cee tonowoo tono googu xam ne li ma leen dig ngeen am ko. ndax day ndaw loo xam ne maa ko yónni pour mu leeral leen yoon wi nga xam moo gën ci yoon wi ngeen di am tarangay àdduna ak mucc ak àllaxira. léegi nag ndaw loolu nag ba mu demee, na ngeen xam ne man dong maa mat seede boo xam ne amul lenn lu mu gàttañlu, lu ngeen def it xam naa, amul kenn ku mu mën a ump. kon waaye ngal la sama jaam yi, góor-góorlu leen sóobu ci commerce googu, si nga xam ne si ngeen di mën a amee teraangay àdduna ak àllaxira ci ndax man garanté leen ko. kon nag lii su fekkee ne yow yàlla sa borom bi la bind ci diir bu gàtt, ci mbir yu ci di santaane yu yomb, mu dig la ci loo xam ne yow moom dong nga xam dayo ba bala nga koy xam nga def àllaaxira, ndax kër nga mu lay teeroo ak bénéfice booba bu rëy booba. ak loolu lépp nag nun sunu doyadi, sunu xër ci àdduna, sunu bëgg àdduna tax na commerce gu ñu wan ko ginnaaw dem ci commerce ak àdduna gi, alalu àdduna, puukar ak àdduna, dayob àdduna rek la ñuy ute ay jéeme ut mu bari pour bénéfice. te bénéfice ba lu mu rëy rëy da ngay xëy bàyyi ko fi te du la jariñ dara àllaaxira su fekkee ne jaamoo ci yàlla. buur la boo xam ne nag buur bu maandu, lii mu la digal soo ko defee jiital àllaaxira ci say mbir walis àdduna, danaa la teral ci àdduna teral àllaaxira. waaye su fekkee ne dangaa jël àdduna nag jënd ko àllaaxira, maanu gaa xam ne la nga ci bëgg danaa la jox kem la ma dig ne danaa la ko jox, waaye bu ëllëgee doo am dara. yàlla na yàlla musal ba du ñu bokk ci ñooña. moom nag nee na yéen day am na ci yéen ñu gàtt xel ñoo xam ne àdduna rek la ñuy bari ak puukare dayab àdduna ba fàtti seen àllaaxira. waaye am na ci ñoo xam ne ñu am xel, ñoom day seen borom la mu leen jóg ne mooy ëllëg kër dëgg ga mooy kër àllaaxira, ñoom loolu la ñuy jëkkante ba am ci bénéfice boo xam ne bu ëllëgee ñu am noflaay. yàlla na yàlla boole ci ñooña. barakallahu li wa fil qur'anil azim wa nafani iyyakum bi zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufun rahim. muy jumaa jiit nun ñëpp mu ngi wax ak nun ci lammañu xaalam. lan lay wax ak nun fii ñu toll? mu ne yéen ngalawaay jaami yàlla yi, man day maay symboliser fii ngeen toll, maay wane ne yéen ñi fi nekk yéen ñëpp benn bopp ngeen, ni ngeen tooge benn kaddu it moom ngeen am. kon na ngeen xam ne dama leen a dajale fii ci sama biir ngir ngeen joxe julli juróom yi nga xam ne day leen di laabal ci seeni bakkaar. waaye yéen ngeen fii tudde yàlla di bakk seen borom ba mu nga mu nat setal seen bakken not ko ba du def lu neexul yàlla. waaye mooy béréb bi nga xam ne yét ci ngeen di jàngi alxuraan gi nga xam ne day teqale dëgg ak neen. waaye mooy place bi nga xam ne yéen a ngi fii bakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudd. te ku nekk xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngay mën a amee yàlla di julli ci yow ak ay malaakaam. kon mbir yu mel nii su fekkee ne man mii ci sama biir la amee te lépp pour yéen la, waaye ngalla waaye dajale leen seen mbooloo ngeen am benn limaan dong boo xam ne moom ngeen di déglu, ndax wax yàlla dong lay wax ak ab yonentam. baat boobu nag du dara lu dul mooy tax su ngeen ko defee lu leen jafe woon dina yomb. waaye dina ubbi xoli jaami yàlla yi nga xamee baaxee naa leen muy góor muy jigéen ba lu ngeen soxla fii ci jàkka ji ñu defal leen ko ci diir bu gàtt. waaye nag moom itam place bii du lool rek la ne day place boo xam ne bu am ab dayo, jàkka ju am dayo bu amu tur. te turam wi li ko jox lu baree bari waaye ñett laa ciy tudd ndax mooy li moo gën a ëpp solo. mooy jàkka joo xam ne Seydina imaamullahi alayhi salaatu wasallam jiite na fii mbooloo, jullee fii mbooloo julli juróom. waaye Seydina Isaa yët doomam ja jullee na fii mbooloo. waaye muy jàkka joo xam ne aw turam jiitu na bi mu laata toog nekk ci kaw suuf, ndax nitu yàlla wax na ko bi mu laata am. waaye jàkka la joo xam ne jumaa la joo xam ne it am na lu ñu gàtt fekkewuñu démb waaye fekk nañu tey. gis nañu fi benn ilimaan bu ragal yàlla,
ilimaan boo maandu, ilimaan boo xam ne it léppam da kaa joxoon yàlla kab yonentam ku ñuy wax imaam Saxir Gay dundam gépp sacrifié na ko pour lan, pour yëkkati jumaa ji aw turam siiw ci réew mi ba ci bitim réew, li fés ak li nëbbu ba mu jën a nekk jumaa joo xam ne bu ñu ko doon natt dañu naan message yu islam dox na fii ci anam ba nga xam ne na mu amee woon ci yonent bi sallallahu alayhi di démbam ak tayam ni ma ko doon joxe ci mat anam bu mat bu rafet. waaye it fexe na ba def jumaa ji ñi fi nekk ji jiite booba ak ba mu fi nekkee ak ba mu fi nekkul muy jumaa joo xam ne moom ngay fekk moom dong doo fi fekk ñoom ay jumaa ilimaan yi di ŋaayoo ak xëccoo fii jumaa ji jëmmal na am na loolu. ñun ñii fi nekk lisaanul maqaam bi maanaa lam fii ñu toll rek amul ku fi dugg ci jumaa ji te seede woon ne jumaa jii de kenn mësu fee dégg ak ŋaayoo ci jumaa ci ilimaan yi. la ko waral ngir tënku ci li nga xam ne moom la yonent yàlla ak yonentam digle woon te ak la mu santaane woon. kon ci lii si lay sukkandiku oo bépp jullit góor ak jigéen mag ak ndaw ci turu imaamu ratib ak naayibam imam Jibril waaye ngal la nañu doubler suñuy effort taxawaat yeneen taxawaay yu mu wuteeg li ñu taxaw fii ñu toll. li ñu manqué bari na lool. nanu sellal suñu yéene labal suñuy xol, labal suñuy xol nag du dara lu dul feebar yi nga xam ne moo matale jamono jiy toy muy ki ñaan ak soxor ak rëy ak nay ak gàttañlu feese na xol yi. waaye ngal la nañu fexe ba suñu xol yi loolu du ci nekk. wéetal yàlla dong moo ci nekk ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg lu baax ak bëgg gaay yu baax yi. ci loolu lay woone kon nanu taxaw taxawaay yii suñu taxawaay yii ndax jumaa yi dafa am aajo boo xam ne mu ngi ne séew ñu taxawaloon ko ci diir bu gàtt waaye boobu ak léegi dara taxawul. waaye ngal la nañu taxaw jaayanteeg yàlla te projet bi ñu taxawal ci anam bu diir bu gàtt boo xam ne mën nañu ko. ndax projet boo xam ne milliard sax amu ko te projet boo xam ne du jàkk ji ay yoon ñu def ci 2 milliards te bu yomboon na it waa Yëmbal def kat ñoom donc lii de bu ñu ko defee ñun ñëpp ñu jaayante yàlla taxawaay bokk bàyyi ŋaayoo gi ngiroo gi laabal suñuy xol bennoo bokk benn jubluwaay bokk benn kilifa ndax diine benn kilifa donga moo fay def mooy symbolise jàkk. lii de bu ñu ko defee mooy gërëm li la si la yàlla kontaane si la yonent bi kontaane waaye imam bi nga xam ne moom mu jëg si lay kontaan fa mu ne. te ñett ñii bu ñu kontaanee de insha allah danañu gis ne loom rek dañu gën a woon seew ca ba ñu ko fi ne du mat sax 2 weer wala ñetti weer ngir la bu ñuy jural. maa ngi fàttaliku bés bu tedd maam Alassane ba mu ne maamam moo ko digal mu tabaxaat jàmmalaay soo tabaxee jàmmalaay ba mu ot xéwal yi dina wàcce loolu day gis na ko waa Yoff gis nañu ko. kon waaye ngal la waay nanu taxaw ngir jàkk ji taxaw benn bopp booloo benn yoon ci benn weer mën nañu ci taxawaay boo xam ne bu mat la lépp sotti te duñ ci am benn jafe. loolu nag day fekk la ñu yàlla waxoon pas-pas bi wér topp yonent bi wér waaye xol yi rafet ñu àndandoo bokk day bay koy. maa ngi ñaan sunu borom ci mbaaxam yàlla na nu yàlla dëppale ñun ñëpp lépp loo xam ne aw yiw la ak jàmm ak taraanga ak sutura ci àdduna ak àllaaxira bëgg nañu ko yàlla nañu ko yàlla defal. allahumma nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal afafa wal ghina ya rab. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfir lahu lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat.